xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD ki di Babou Amadou Ba di ab expert financier dal di bokk ci parti bi di Pastef féetewoo ci gouvernement bi yëkkati na ay kàddu dal di andi ay leeral jëmale ko ci bor bu diis bi nga xam ne état bu Sénégal bu ko fayul ci mois de mars bi ñu waaj a daal di dëgmal li ni mel dina daal di dugal bu baax a baax réewu Sénégal ci guuta si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Babou Amadou Ba ne bor yi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall bàyyee woon régime bu bees bi te muy ay dettes cassées daal dinay sabab réewu Sénégal ci mois de mars bi na ma daal di dugg namm naa daal di fay lu tolloog 747 milliards de francs CFA. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne loolee xaalis bu takkoo takku la te ne réewu Sénégal bu ko amul li ni mel dina daal di sabab ay kuréel international daal di wax que ne réewu Sénégal daa amal liñ dippee défaut de paiement wala kuréel yi mel ni FMI daal di wax réewu Sénégal mu daal di amal liñ dippee restructuration waaye nee nag moo ngi dalal bu baax a baax xelu Sénégal yi di leen di daal di xamal que ne état bu Sénégal jël na mesure yépp ngir daal di fay 747 milliards de francs CFA yooyee te ne ni nga xam ne moom la waa régime bu bees bi namee procédé moom mooy que ne dañoo nama daal di jël ci lu tolloog 500 millions de dollars soo xam ne ci ay fixe lañ koy daal di jëlee maanaam ay impôt ci sénégalais yi waaye tamit ne état bu Sénégal nam naa daal di amalaat lim daan amal te moom mooy akub levée de fonds ci marché de l'UEMOA te ne lu leer ba am moom mooy que ne bu ñu amalee ñaari mbir yooyee état bu Sénégal dina daal di mën a récolter ci lu tolloog 747 milliards de francs CFA yooyee jébbal ko ay partenaires am ba li ni mel dina daal di sabab mu continuer di am ay relations yu baax ak ñoom. kàddu yu ni mel la kii di Babou Amadou Ba di akub expert financier daal di fësal daal di koy jëmalee ci nu état bu Sénégal nammee daal di fay 747 milliards de francs CFA ginnaaw ba waa régime président Macky Sall bàyyee bor yooyee pour Sénégalais yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.